dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah bëgg jàmm de lim xëy wax ci yor bi mënees na koo tënk ci suul ker du ko teree feeñ ca booba la yéenekaay ma nga naan Ousmane Sonko de gaa yaa ngi koy jéem a wëree ndomba fu ne di ko jéem a galgal ak teree bokk ci élection yi waaye bëgg jàmm ne teewut moo des di doon yaakaari réew mi yëpp ngir coppite gu mucc ayib am fi bëgg jàmm ci yor bi nee na ci Ousmane Sonko kott lañu ko teg source a moom xëy teg lamp yi procureur général Mariam Diop ma faraloon Ousmane Sonko keroog ca procès Cour suprême ba di atte ban doon atte moom Ousmane Sonko direction générale des élections mi ko lankal fiche de parrainage magistrat bi nag source a nee na dugguleet muy doxalee nu ni mel firnde gi yéenekaay bi indi na ko ci seede yu bawoo ci ku mbokkal liggéey ba ne moom bu gëmee dara da cay dem ba mu jeex moom boppam la def te saa su ne mu firndeel ko ci liggéey bi Mariam Diop yéenekaay bi ne juge la woon ca cour suprême lataa muy dem ca parquet général lu ko jiitu nekkoon na présidente tribunal de travail hors classe bu Ndakaaru nekkoon it présidente ca tribunal départemental bu Ndar Géej Saint-Louis lataa muy doon njiital chambre ca cour d'appel bu Ndakaaru am réew nag Guy Marius Sagna ne gisagut banque mondiale ak FMI développé ko maanaam suqali ko kaddu yu mu yëkkati ci yor bi yemook ci 24 heures Boubacar Camara yëkkati ay kaddu ne sore nañu lool émergence suqaliku moom kenn waxu ko réew mi quotidien booba jamono di wax ci ndombal tànku ministre nee na woowale ndombal tànk taxatut kenn di daw bay daanu rawatina ak bi ñeenti weer kott dese ci élection présidentielle bu 2024 booba lépp ndombal tànk réew mi nee na gaay yi daa mel ni sax dañu koy daw boobale jamono docteur Souleymane Assou Diagne di wax ci candidat yi nañ dawee wutali direction générale des élections ngir jëli ay fiche de parrainage mu jàpp ne yëf yi ëpp na bay tuuru tax mu ne caution fukki million ak juróom lañ war a tekk mu doon lii tax nga mën a am fiche bay wuti parrainage ngir mën a bokk ci élection yi candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci boobale élection di Amadou Ba docteur Souleymane Assou Diagne nee na waxuma la gagné rek waaye ca premier tour ba lay jël raw gàddu gi réew mi quotidien mel ni ku naan ñu Amadou Ba tàmbale naa liggéey ca loola del seen ni ci ndaje même sekkoon ak ndaw ya ca Parcelles Assainies mbooloo mu bari réew mi quotidien nee na moo fa teewoon Les Échos gannaaw ba mu dëggalee mbooloo mu takku moomu teewoon Parcelles Assainies te ñu ci ëppoon di ay ndaw nee na Amadou Ba bay ci sa weewu tànk la def parcelle ga mu dëkk la tàmbalee ngir xuus jëm ci biir Sénégal googa Abdoul Mbaye ne ci bomb la toog te bu nu mayul léegi mu kalaate candidat bi ci élection présidentielle bi nu dëkkmal waxtaan wu yaatu la sekk ak yor bi bawu ca dara nag tolluwaayu réew mi ci wàllu démocratie rawati nag ni ñuy tëjee ñi ci opposition beeg société civile bi yéy na ci yàbbi loola it Aly Ngouille Ndiaye ma nga cay yàbbi ci biir la tribune naan réew mi ci boppam moo bari naqar injustice ak xàjjaloo ci Sud Quotidien Aly Ngouille Ndiaye ma nga naan Sénégal xel xalaatul muy wéy di wéeru ci bitim réew ngir dundal aw askanam wax na it ci chômage bi mu ne dafa yokk ba yegg ci lool ndax ci téeméer boo jël fukk ak ñaar la tolloon atum 2012 waaye ci 2022 yegg na ci téeméer boo jël ñaar fukk ak ñett waaye li war a dakk ci nim gën a gaawee Aly Ngouille Ndiaye nee na mooy ni nuy caxat-caxatee alalu réew mi nguur itam warta def rek cim réew képp ku samp ndëndam ci wàll politique di so wujju nga dal ci kawam moom Aly Ngouille Ndiaye mi ne it mooy candidat wu jigéen ñi ca Le Quotidien ma nga naan élection bi nu dëkkmal moom kenn mënu koo gagné ci premier tour gaaruwaale ga mu def Amadou Ba nag moom la bés bi xëy yeggeeñu candidat wu Aly Ngouille 2024 ci booba la yéenekaay ma nga naan Amadou Ba xamante nañu fii du dëkkëre waaye élection booba nag ca la Thierno Alassane Sall mi ci bëgg a doon candidat it di artu ci yéenekaay bi di 24 heures artu gum jëmale ci conseil constitutionnel sàkku ca ña ko sekk ñu lànk ku leen influencé ba tax ñu am nu doxalee ci élection bi nu warut Thierno Alassane Sall jàpp na itam ne 2024 moom rupture coppite gu mat sëkk moom la Sénégal war a am Sénégal mooma di xaar gouvernement bu bees enquête ne tey ci altine ji daanu leen lett mbaanu firi leen coppite ak mbetteel yu mag nag lañu yéenekaay bi di yëgal bokk na ci ay jëwriñ yu mag a mag yu war a jóg fan toog ci xët gu njëkk la tribune booba jamono ñu gis Bougane toog ak Amadou Ba jëwriñ ju njëkk ji da koo jaale ji woon gannaaw bi soxnaam si di Momy Seck Dany génnee àdduna la tribune ne nu Bougane ca moomale ndaje nag la sàkkoo ñu xeex cancer ndax nee na juróom-ñeenti at a ngi nii soxnaam soosa doon xeex ak woowale jàngoro waral mu sàkku ci nguur gi mu fexee wàññi ñiy faatu ngir cancer ndax Bougane nee na du jumtukaay yi ak mën-mën gee fi ñàkk gim ñàkk soxnaam it yéene kaay bi ne tax na président Macky Sall la yëkkati téléphone am woo ko moom Bougane jaale ko l'observateur booba jamono di nu yeggee weneen tiis ne nu ca Derklé keneen faatooti na fa ci explosion gaz ba fa amoon yéene kaay bi ne kii mooy juróom-ñetteelu nit bu ñàkk bakkanam ca boobale jéya dëgg kay libération mi ngi mel ni ku naan ñu mooy li Moustapha Seck def nekkoon
doon faru Sophie Thior gone gu jigéen ganu xoj ca Mbuur mu sedd guy libération nenu ca néegam la ko faatee lataa mu ko diri yóbbu ca biti ngir ñu foog ne agression la li waral musiba mbaba kumba gi nag yéene kaay bi ne mooy gone gu jigéen gi daa woon noon lor te Moustapha Seck mam ko sekkaloon bëggoon mu yàq biir ba mu lànk l'observateur dëggal ko ba nuppi yeggee ñu kàddu yi Moustapha Seck yam yëkkati ca kanam enquêteur ya lataa munoo yeggee moom yéene kaay bi kàddu yi Bill Gates yëkkati jëm ci ndaje mu yaatu mi fi bëgg a amal bëgg-bëggam ci wàllu wérgu yaram programme bi mu am ngir Afrique ak yéeneem ci Sénégal itam ma nga koy wax ci Vox Populi muy wax li waral mu tànn Sénégal ngir mu dalal kuréelam googa ndax moom Bill Gates nee na ci at mi nu dëkmal fondation wam dana ubbi ay bureau fii ci Ndakaaru fële ca Israël ak Palestine booba jamono yéene kaay bi ne guerre baa ngay wéy lu tolloog junni nit ñàkkagum nañ ci seen bakkan juróom benn téeméer ya ay doomi Israël lañu ñetti téeméer ya ak juróom-ñaar fukk waa Palestine lañu yéene kaay bi ne ñeenti junni itam amee nañ cay gaañu fitna googa nag Vox Populi ne jaaxal na lool Sénégal njàqare it ku mayewul Benno Bokk Yaakaar dana ko amee ci socialiste yu Tëngéej Vox Populi ne seen yoonu bopp lañu jël Karim Mbeng ak ñam àndal lànk na noo pare ne candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba te moo ne de Les Échos nee na Macky Sall joyanti na sax nam tabbee coordonnateur régionaux parrainage ngir Benno Bokk Yaakaar gannaaw ba ko socialiste ŋàññee Mame Bounama Sall yéene kaay bi ne moom lañu mujjee tabb mu jiite Thiès gënu dénkoon Augustin Tine Mori Diaw moom yéene kaay bi di Rewmi Quotidien nee na pétard moo ko dal ban évacuer ko ca civière ca Montpellier Olympique de Marseille booba jamono tàmbalee ximmaliku gannaaw ndam lim am ci kaw Havre te bitub Ismaïla Sarr may ko Zos moom booba jamono may Ada Fass mu mën a janoog guy gi La Tribune nenu si ay simili yu gàtt la gonek Fass gi daan Zos sunu làmb ne Ada Fass kay urgence la yóbbu Zos juróom benneelu defetam bu toppante la ko fëgg démb ci arène nationale ganuy taxaw tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm ba ëllëg inchallah. Bonjour, Source A met les projecteurs sur la magistrate hors série, la procureure générale Marième Diop, qui a pris fait et cause pour Sonko dans son procès contre la DGE à la Cour suprême. Et ce journal en veut pour preuve cette confession d'un magistrat sur sa collègue. Quand elle a une conviction, elle la défend, c'est un trait de sa personnalité. Elle est indépendante d'esprit, elle le prouve à chaque fois que c'est nécessaire, ajoute l'interlocuteur de Source A, journal qui nous apprend que Marième Diop Gueye a été juge à la Cour suprême avant de rejoindre le parquet général. Auparavant, elle a été présidente du tribunal de travail hors classe de Dakar, présidente au tribunal départemental de Saint-Louis s'occupant des affaires matrimoniales, puis présidente de chambre à la Cour d'appel de Dakar. Et pendant que Source A revenait sur cette position de la magistrate lors du procès d'Ousmane Sonko, dans Yor Yorbi, Ousmane Sonko est présenté comme l'espoir d'un changement positif dans le biais de Beug Diam, au moment où dans ce journal, Guy Marius Sagna égratigne le FMI et la Banque mondiale qui, selon lui, n'ont jamais développé un pays. Dans ce pays, Sénégal, la fonction de ministre n'attire plus, surtout à 4 mois de la présidentielle, selon Rewmi Quotidien. Et c'est au même moment que Rewmi Quotidien, revenant sur la rencontre entre Amadou Ba et les jeunes, nous apprend qu'une marée humaine était aux Parcelles Assainies autour du premier ministre et candidat de Benno Bokk Yakaar. Et les Échos nous apprend qu'à travers cette rencontre avec la jeunesse des Parcelles Assainies, Amadou Ba a lancé la conquête du Sénégal à partir de sa base. Il a dragué la jeunesse devant une foule monstre, rapporte aussi ce journal. Ce qui fait dire au journal Walf Quotidien qu'Amadou Ba est prophète chez lui. En tout cas, il a courtisé la jeunesse des Parcelles Assainies Amadou Ba, selon enquête qui annonce par ailleurs de grosses surprises à l'occasion du remaniement ministériel prévu ce lundi. Selon ce journal, la composition de la nouvelle équipe gouvernementale est attendue aujourd'hui et enquête révèle que des ministres clés de l'ancienne équipe vont bouger. Critique qui revient sur un week-end de consultation sans fin annonce un gouvernement par césarienne pendant que Bisby annonce une guerre des trois pointant l'offensive d'Aly Ngouille Ndiaye de Boun Abdallah Dionne contre Amadou Ba. Le candidat de la coalition Aly Ngouille 2024 déclare dans ce journal, je cite, « On se connaît, ici ce n'est pas un décret mais une élection ». Et dans Sud Quotidien, Aly Ngouille Ndiaye brûle le maquis, estimant que notre pays ne peut plus dépendre de l'extérieur pour nourrir sa population. Il pointe aussi le taux de chômage qui est passé de 12% en 2012 à 23% en 2022. Aly Ngouille, qui se dit aussi candidat de la promotion féminine, pense que l'État ne doit pas être une arme contre son adversaire politique. Il promet aussi dans Sud Quotidien de combattre la gabegie. Et dans le quotidien, Aly Ngouille Ndiaye, qui dit assumer tout le bilan de Macky Sall, estime que personne ne peut gagner cette élection à venir au premier tour. Candidat aussi à cette élection, Thierno Alassane Sall dans 24 heures apostrophe le Conseil constitutionnel, invitant ses membres à ne pas se laisser influencer par l'exécutif. Macky, lui, au même moment, cédait au chantage du Parti socialiste selon les Échos, qui reparle de la désignation des coordonnateurs régionaux des parrainages de Benno pour nous apprendre que Mame Bounama Sall a été finalement choisi pour diriger Thiès à la place de Augustin Tine. Et au même moment, dans Vox Populi, les socialistes de Rufisque se démarquent de la ligne du Parti socialiste. Karim Mbeng et compagnie refusent de parrainer le candidat de Benno Bokk Yakaar, nous apprend ce journal, pendant que dans le journal Yor Yorbi, Abdoul Mbaye alerte en ces termes, le Sénégal est sur une bombe à retardement. Le candidat
à la candidature à l'élection présidentielle de 2024, s'entretient sans phare avec ce journal sur la situation du pays, notamment le recul démocratique marqué par les emprisonnements d'opposants et d'acteurs de la société civile, ce que semble confirmer Aly Ngouille Ndiaye dans La Tribune, où il affirme que dans notre pays, il y a beaucoup de souffrance, d'injustice et de division. Restons avec La Tribune, où Bougane plaide contre le cancer et charge le PM, venu lui présenter ses condoléances et celles de l'État suite au rappel à Dieu de son épouse Momy Seck Dany. Bougane a profité de cette occasion pour révéler que depuis 9 ans, sa femme se battait contre le cancer, suffisant pour qu'il invite l'État à diminuer le nombre de décès causés par cette maladie car il en a les moyens. La Tribune raconte aussi l'appel téléphonique du président Macky Sall à Bougane Gueye Dany, pendant que l'Observateur rapporte l'interview exclusive de Bill Gates à l'occasion de la réunion Grand Challenge qui se tient à Dakar. Bill Gates dévoile ainsi dans ce journal ses objectifs pour les progrès en santé, son programme pour l'Afrique et ses ambitions pour le Sénégal. Sénégal où sa fondation prévoit d'ouvrir un bureau dès l'année prochaine, informe Bill Gates lui-même dans Vox Populi, où il s'explique sur le choix du Sénégal pour abriter son organisation. Ce journal fait état par ailleurs de près de 1000 morts dénombrés dans le conflit israélo-palestinien, notamment la guerre entre Israël et le Hamas qui a repris. Plus de 600 Israéliens et 370 Palestiniens ont été tués, précise ce journal, qui signale aussi plus de 400 blessés des deux côtés. Le Sénégal est gravement préoccupé par la reprise des hostilités, pointe ce journal. Le journal Observateur nous apprend au même moment que l'explosion de la bonbonne de gaz à Derklé continue de faire des victimes, informant qu'une 8e personne a rendu l'âme suite à cet accident. Et dans l'affaire de la gérante de multiservices étranglée à mort à Hambourg, l'Obs informe qu'elle était enceinte de 9 mois et livre les aveux du petit ami devant les enquêteurs. De terribles révélations que l'on retrouve aussi dans Libération, qui nous apprend qu'âgé de 30 ans, Moustapha Seck, son petit ami, a avoué avoir tué Sophie Thior, âgée de 25 ans, dans sa chambre avant de déplacer le corps sans vie pour faire croire à une agression. Il lui a asséné plusieurs coups de gourdin car, n'ayant pas supporté que Sophie Thior, enceinte de ses œuvres, lui dise qu'elle refusait d'avorter. Libération nous conduit par ailleurs à Bignona où 2 frères sont morts asphyxiés dans un puits non loin de Bignona à Ziguinchor. La police interceptait au même moment 16 véhicules volés à Dakar, nous apprend ce quotidien. Réumi Quotidien, dans sa version sport, rapporte que Mori Diaw, touché par un pétard, a été évacué sur civière à Montpellier. L'OM, pendant ce temps, se relançait face au Havre avec un but d'Ismaïla Sarr, rapporte Réumi Quotidien. Stade Quotidien du Sport constate un week-end presque parfait des Lions. Zos, lui, a servi de passerelle à Adafas qui décroche Guigui. Il a été battu en quelques minutes seulement de combat, renseigne La Tribune. Et Sonolombe tirant les conclusions de ce combat qui constitue la 6e défaite d'affilée du showman, titre Adafas envoie Zos aux urgences. Et c'est là où nous bouclons ce tour des journaux. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.